asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221. quart de finale yi kan yi kon voilà nag ndar képp nañ ko ci noonu Afrique du Sud mooy mujjee daan Cap-Verdien yi ginnaaw bañ tëmboo ci temps réglementaire bi 0 but partout jàppaleen ñooy daan ñaari bal ci benn ek seen gardien boobee kenn du moom mi nga def na 3 arrêts décisifs. kon ki ngeen mooy Igor Pros bi nga xam ne yoroon waa Cameroun ba ñuy doon champion ci atum 2017 kon ginnaaw gi kat bañ toogee 24 ans ñëw ci demi-finale bi moom kat moom mooy réussir performance bu ni mel. le miracle ivoirien comme ni nga gisee ñu daan ca mujjee lu joon tey naam ñoom lañ mën a woon dañuy jouer 10 contre 11 et que sax voilà ñu mujj leen waat expulsé ñu jouer 9 contre 11 waaye taxul benn yoon kat ñooy daan les vaillants maliens. seen coach su boobee di Eric moom kat voilà joxoñ na baaramu tuuma la nga xam ne mooy arbitrage bi fekkee Amadou Aïdara voilà nag ces images vraiment c'est triste voilà mu tur ay rongoñ comme ni ma ko posé mooy que football c'est des moments de joie et vraiment des instants de tristesse pour indiquer loolee mooy tax voilà la beauté de ce sport waaye kan bi kat na voilà ça sera wala bokk nañ ko wax mooy kan bi dàq ci taarix waaye arbitrage aussi nañ fa tegani nañ fa taxaw ni ndax voilà niveau bi aussi ci benn côté xaw na des rawatina arbitre gabonais boobee nga xam ne moo yàq suñu match. benn ginnaaw ba mu amee ndam jàppaleen kenn mooy Harry Kane kon dugal na 24e biom ci Bundesliga pour sa première saison et que ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat moom mi nga xam ne moom mooy Thomas Müller jonte na 500e wala boog am na 500e victoire avec club boobee di Bayern waaye nag ce qu'il faut souligner mooy Alphonso Davies moom dafa amee gaañu jàppaleen nag ci zone bi nag lañu fësal kon voilà nag dinañ càmbar ay mbiram xool ba xam ban app lay toog kon ñi ngi xaar club bi nga xam ne mooy Bayern. benn Leverkusen di wéyale seen yoon club bu Xabi Alonso boobee ñooy daan Darmstadt ñaari bal ci dara kon ci 29 match yu jonte jàppaleen am nañ 25 victoire et que 4 matchs nuls et que 0 défaite ba saison bi tàmbalee ba léegi que ñu dugal 4 de 27 buts encaissé 20 buts pour ainsi que voilà nag actuellement c'est le meilleur quoi qu'on puisse dire. Everton ak club benn mooy Tottenham mujj tembo ñaari bal ci ñaar kii nga xam ne mooy Richarlison mu amal doublé moom mi nga mooy l'homme en forme waaye ce qu'il faut souligner Gana Gueye mu dem match bu rëy ñu tabbaka la nga xam ne mooy man of the match mooy ko joueur bi gën a xarañ voilà dañ koy wax di ko répété waat Gana Gueye voilà c'était l'homme idéal pour jouer face aux Ivoiriens vu de son expérience mais kenn xamul Aliou Cissé voilà nag ci match boobu lan moo ko dal ba mu nelaw ba dugalul le joueur d'Everton bi confirmé na ci English Premier League bi ki nga ne mooy Pape Matar Sarr joué na ci jiwante boobee. ci Ligue 2 française bi la ñuy wax ki nga xam ne mooy Sambou Soumanoun clubam bi mooy Quevilly-Rouen jàpp leen bu baax moom kat jot naa lakkati jaax bi mooy 11e biom. beneen sénégalais bi nga xam ne ràññeeku na ci jiwante yu Ligue 2 boobee mooy Joseph Lopi jàpp leen l'international sénégalais boobee kat mooy dugal bi nga xam ne mooy may ndam clubam bi mooy Angers ñaari bal ci benn ek ndam boobee mooy tax ñu doon leader bu bees ci Ligue 1 bi. Bassirou Ndiaye lay uyoo ma nga woon ca Lorient clubam boobee abale na ko voilà nag ci club bu ñu naan FC Servette en Suisse waaye app boobee wala boog abal boobee kat dafa am option d'achat. Barça mujjee daan Alaves 3-1 ki ngeen mooy Victor Roque ginnaaw moom lakkaan na caaxi la ñuy wax ndax bi mooy deuxième biom waaye malheureusement dañ ko expulsé ki ngeen mooy Xavi kat joxoñ na baaraamu tuuma mu nekkat arbitre bëggu ci woon wax waaye li nga xam ne nag am na vraiment erreur bu rëy la. directeur bu Barça biir mooy Deco voilà nag ci ki nga xam ne moo war a utu ka nga xam ne mooy Xavi ñu laaj question boobee mu ne nag ba waxtu ñuy wax ni jëlaguñu benn ndogo naan kii wala kaala ñoom kat li nga xam ne moom la ñuy def mooy kat dañuy compter ci ki nga xam ne mooy Xavi pour l'année prochaine. doomu anglais bi mooy Jesse Lingard xam ngeen ne actuellement benn agent libre la moom kat liñ fësal buñ moygul dina utali foofee ca Corée ek semaine prochaine sax dina fa utali ndax club bu ñu naan Séoul FC kat mi ngi def ay jéego pour mën ko dalal waaye nag décision bi kii moom la aajo ki nga xam ne mooy Hervé Renard kat moom jege na lool doon sélectionneur bu waa Égypte ginnaaw ba ñu lajjee ci li nga xam ne mooy 8e de finale face au Congolais ek ñi ngi fësal aussi équipe bu ci mën a Algérie aussi vraiment intéressé nañ ndax kii nga xam ne kat mooy Hervé Renard ginnaaw bi doxalee joueurs yi ak équipe bu France ci wàllum jigéen ñi kat moom kat dana fa bawoo kon dina delluwaat ci diwaan bu Afrique Égypte ak Algérie kay xëcc waaye li ñu fësal mooy Égypte kat jege nañ lool pour mën ko dalal. ñu addu ci Krépin Diatta ginnaaw gi joonte Sénégal contre Côte d'Ivoire xam ngeen ne kàddu yu mu yëkkati woon peut-être ñu bëri dégguñu ko woon waaye vous êtes tous corrompus nag voilà. kàddu yooyu lu mu jibal bu baax la ci benn vidéo bi nga xam ne voilà ginnaaw gi lañ ko gis naam foogee ñu woon yëkkati kàddu yooyee ginnaaw gi kàddu yooyee nag jàpp leen kuréel bi ngeen mooy CAF seen kuréel seen li nga xam ne moom mooy
commission disciplinaire bi nee nañ kat dinañ wóolu ki nga xam mooy Krépin Diatta bu ko defee kat voilà ci li nga xam moom la leen tuumal voilà mu indi ci ay preuve kon voilà ci benn visio conférence kat ñu mën a jàkkaarloo ak jour bu mën a gas waaye lu ci mënti am ba am mooy que ginnaaw bañ takkalee arbitre boobee ay bagage am kon liñ mën a wax mooy que vraiment nag ñoo yàq suñu ab compétition. Real de Madrid dafa jël ndogal ne kat voilà du mën a garder ki nga xam mooy Kepa ndax kat voilà club merengue boobee kat dañoo am wóolute ci kenn mooy Courtois wala bokk lu ne pour la saison prochaine. Parisien moo fësal xibaar bi ki nga xam ne mooy Kylian Mbappé naam Paris Saint-Germain kat ñu ngi doon def ay jéego pour mën ko xaatimaat contrat mu mën fa desandi et que ña nga xam ne ñoo ko jege ñu naan kat entourage am voilà ñu yor dossier Kylian Mbappé waxtaan nañu waaye ginnaaw gi waxtaan boobee amaluñu déggoo et que ci noonee contrat am kat dafa war a jeex voilà juin 2024 bii ci noonee kat voilà bu fa bawoo xam ngeen club bi nga xam ne voilà depuis des années ñu koy tuddee le feuilleton Kylian Mbappé. kon loolee kat voilà nag léegi ñu jeexal ko ndax mu ngi soxandikoo ci parisien lu ci mën ni ESPN fësal ko mooy que kat voilà nag ba Mbappé dina utili foofee ci Real de Madrid ki nga xam ne mooy Florentino Pérez vraiment c'est le grand gagnant un vrai stratège quoi qu'on dise depuis des années bëggoon na ko waaye pare kat di xëccu ne kat du leen ko jaay ñu koy prolonger de ci et par là waaye kat ñoom ñooy les grands perdants ndax kat Kylian Mbappé xamoon nañ bu baax moom kat yàgg na ko wax ne kat Real de Madrid dong de moom lay rêvé waaye ñoom kat ñëw dëgër bopp naa ne ngay prolonger naam am nañ xaalis waaye mënoon nañ am xaalis bu takku lool ci kii nga xam mooy Kylian Mbappé bi nga ko jaay woon bu contrat am jeexlu ko waaye loolu du mën a ant kon Real de Madrid li ñu fësal mooy que dina signé gratuitement kii nga xam ne mooy le champion du monde ci atum 2018. Et que pendant ce temps le couple heureux Sadio Mané voilà avec sa femme bi mooy Aïcha voilà nag li ñu leen di wax di ko mag mooy que heureux maintenant ndax Sadio Mané éliminé nañu waaye kat li ñu apporteel voilà kenn du ko fàtte moom mi nga xam ne ci kan bi sax jot na ràññeeku naam on attendait mieux de lui mais quand même il a fait de son mieux. Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr ñoom kat tàmbali war nañ li nga xam ne mooy entraînement ak club bi nga xam ne mooy Olympique de Marseille waaye Pape Gueye lañ seenu bu ñu soxandikoo kat xibaar yi nga xam ne voilà fësal nañ ko mooy que kat clubam bi nga xam ne kat mooy Marseille jàpp nañ ne Pape Gueye kat voilà bëggul xaatim contrat kon ci noonu bokkul ci projet bi nga xam ne bëgg nañ ko tëral. ba tax na ñu ngi fësal ci këru xibaar naam mercato d'hivernal bi tëj na ay buntam waaye xam ngeen ne am na pays bi nga xam ne ñoom kat voilà seen mercato tëjagul lu ci mën a Turquie ci noonee nag voilà bëgg nañ ko abal foofee ca dëkk boobee voilà benn contrat bu 6 mois bu ko defee kat dañ ci fixé lii nga xam ne moom mooy benn option d'achat waaw voilà nag option d'achat boobee mooy fi neen kat bu fekkee app bi jeex na mën nañ ko jaay foofee waaye li ñu fësal mooy que bu xaatimul contrat dina jeex juin 2024. waaye xam ngeen kii ne mooy Pablo Longoria un vrai stratège ku jàpp leen moom kat nee na du bàyyi Pape Gueye mu demee noonee ci neen voilà ñu bañ ci am benn koppar kon ci noonee kat ñu ngi def ay jéego pour mën ko yóbbu foofee ca Turquie waaye bu ma doon entourage bu jour bi kat bu ñu accepté benn yoon di utali foofee ndax Pape Gueye profilam kat foofee ca Premier League la wala boog Espagne bi am confirmé na ko ci série bañ ko fa abalee woon kon gars yi ñeemale foofee xibaar dina jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.